Ndiaye et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025 arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès, choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. doomu dangu mooy daje ak Youssou Ndour, double moteur wala jàkkaarloo ak Niang Ballo. Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras. Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou. Papa Bari Bari di ci jëflante ak Alioune Seye Junior. Baba Jaxal mooy daje ak Caatu Puyol. Fils de Tigre war ci bëre ak Boyka. Fils de Mbaye Gueye war a jàkkaarloo ak Bébé Ama. waaye mbokk yi combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. code yi yomb na lool 6 000 francs bu dee Sénégal 14,99 € bu dee diaspora bi. combat bu rëy ñaar ñu xiifante le 22 juin 2025 arène nationale. daaw ñu sant yàlla julli si yoon bi maa ngi sant sama ñaari waajur bu baax a baax ñaanal sama yaay jàmm sant Ibrahima Mbaye bi ma àndal Petit Tigre ak yaa nuyu Omar Ndour bu ma indi si kàddaadam nuyu moo solee borom conducteur nuyu waa Passe Mbaye ñaanal Papa Alpha Niang jàmm ak salaam ñaanal Boy Sadio yàlla may ko wér. macha allah mbokk yi lii mooy premier combat troisième combat ci classe bi mais bii mooy ci classe bi ci bis bi lii ñaar seen combat daal ñaari technicien laa gis de. dama ko yërëm. loo ko yërëmee. li ma ko waxoon fan yii nangu ñëw yombal dama ko waxoon ba jéggi pont bi indi naa la pont bi fii combat bi jàpp boobu léegi nangu jéggi pont moo tax sànq ñëw bi ñu wàllu nekk fii moom mu toog fee. mais li ma koy wax mooy léegi bàyyi naa lu neex mën ngaa jéggi fii ba dimanche waaw instant yi moo tax mu xam seen kii moo toll tey dañu may poids dépassé naa fu muy ñëwee si at yi xam nga def yenn business ma ko jëmm laa daa am lu ma war si lamb sama diggante moom ñu taxaw cadre ko tumu ko daan ko def ak sëñ Bamba li nga wax nag wax moom bu soobee yàlla dañ ko def kii li ma la wax rek su mag loolee nee ne moom si la bokk waaye li ma la waxoon bii passé sama diggante ak yow dafaanu marié jërul tax yi wax ji bari dañ bàyyi ba suur ñu def farata li ma la waxoon loolu moo am Mamor di nga wax de bu soobee yàlla bon waaw Fatou Ba dañ maa yónni yàkkamte bëggee moo jàngal ko si loxo boobu léegi ñu koy seere dëgg la dafa jot heure bi moo jot du ay wax jëf la kii ñi fi toog ñëpp xam nañ yàlla xam na ni kii maa ko te si biir géew bi laa koy wan du ma ko woon fii toujours waa taxawal dëggal sa bopp yow taxawal xeex rek kii man si boobu dam man waa seexut ak yow bëre man dóor rek laa si buñ taxawul ci lëndëm léegi ma fekk la bu ñu wéeru woon yow benn phase la dëkk ma dëkk yëmbal yii ñibbi kay ñooy ànd boo bëggee kay ñu ànd moto laa taal benn baraag yëmbal fépp laa jaar parce koo yëmbal bii naa wala ñëwul yëmbal kii boobu léegi nangul ñëw yëmbal sa koñ tey yàlla nga ma daal parce que Serigne Touba Mor sa wax ju bari ji jaru ko bu jour ba maay xeex maay bëre doo bëre doo xeex lamb ñëw na ba pare doo ay wax baay man day maa wax ba sonn si ay signature bon day malaaka yomb na def doo fekkee jàll na billaa walaay kii bu jour war a bëgg yow jëlal lépp ba jour ba incha allah yàlla kattanal ma dooleel ma may man dam sa kaw yow Mamor boo nga xamee nga xam ne Mamor daanul ñëwee nii signature daanul waxee nii bii passé gis naa ni nga ñëwee nga ñëwaat ñëwee nii Mamor waxal moo gën nga dañ maa yeb buñ la yebee ak lu ñëmante yeb ma ne la buñ la yebee ak lu ñëmante yeb bu waa di nga yeb Mamor di nga xeex di nga bëre yow tournoi bi arbitre yi nga tegul sa loxo déggoo li ma wax man damaa bëree max nil moom defal ndànk rek man damaa bëree max nil moom mu bëree daal mu ñëwaat bëree daal man ma bëree daal def naa recours daa génnagul mag ma si yow ñu bëree waaw yàlla bu mu génn yow instant bi yow li nga war a wax nga xamul wala maa ngi lancé nag waa CNG ñu jàppale ma ndax booba léegi dafa mel léegi Modou Anta bismillah. Baye Ndiaye et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025 arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès, choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. doomu dangu mooy daje ak Youssou Ndour, double moteur wala jàkkaarloo ak Niang Ballo. Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras. Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou. Papa Bari Bari
di ci jëflante ak Alioune Seye Junior. Baba Jaxal mooy daje ak Caatu Puyol fils de Tir war ci bëre ak Boyka fils de Mbaye Gueye war a jàkkaarloo ak bébé Ama. waaye bokk yi combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. code yi yomb na lool 6000 francs bu dee Sénégal 14,99 € bu dee diaspora bi. combat bu rëy ñaar ñu xiifante le 22 juin 2025 arène nationale.